maam. panel bii di ëttu suñu maam taxawal benn programme bu bees bu ñuy wax xalxa 15 xalxa 15 ñu taxawal ka ngir bépp laaj bu jëm ci wàllu diine sëy wala sax dëkkandoo te it laaj bu ne dina jot tontoom ak ki nga xamante ni moo di imaam Ibrahima Mbaye kon képp ku am laaj wala sax leerlu ci wàllu diine wooteel wala yónnee whatsapp ci numéro yi panel bi di taxawal programme bi chaque fukki fan ak juróom ci weer wi di leen xaar ci laaj yi kon xam sa diine dëgg la wante yokku ko lu war la. alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin saydina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokk ëttu maam dellu si waat nañu tey ci beneen ëtt bu bees ak beneen thème bu bees comme ni ngeen ko xamee ñaari semaines yi yëpp benn xalqa jàllul ndax li ko waraloon mooy dañu amutoon jot ñu mujjoon def xutba yi rek muy xalqa bi alhamdulilah maa ngi nuyu képp kenn nag ci ëtt bi di wax ne gis nañoo dugg ga ci panel bi waaye ñu ngi déglu lépp li nga xamee ne mu ngi jàll xëy na ñàkk jot rek ak xat bu metti faale xam na sama xataay loolu moo koy faral di waral léeg-léeg ñu waroon a def benn xalqa bu bees nag boo xamee ne man mii sax maa ko waroon a def comme ni ngeen ko xamee ndax amoon na fi benn xalqa bu jàlloon ñu doon wax ci wàllu faggu alal bu leew defaroon nañ ko waaye mënul woon a jàll ngir problème mu technique ñu waroon ko répété waat man maa jagadi tey nag waaye du tere xalqa bi moom dana jàll incha allah dama leen di présenté ki nga xam ne sax mos ngeen ko gis ndax suñu conférence bi ñu doon def ci tamxarit bi defe naa jëloon na fa kàddu gannaaw gi sax dégg naa ci biir panel bi ñoo xam ne ñu ngi rafetlu ay waxam muy oustaz Guèye mii ma toogal moom lay bàyyi te rek mu couvrir li nga xamee ne mooy xalqa bi ma mbayit mu ngi dend ak man nii ñun ñëpp ñu ngi nii toog ci salle bi ak ki nga xam ne mooy technicien bi di faali kon xalqa bi tey dama koy bàyyee ak oustaz Alioune Badara Guèye mu passe temps bi rek incha allah lu mu ñu baaxee rek ak thème bu mu tànn rek bu ñu ci baaxee incha allah ñu rafetlu ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم من أنزل عليه القرآن ونصر لواء الإسلام وقضى على الشرك وعبادة الأصنام وعلم الخلق كيف يعملون لدنياهم الفانية وآخرتهم الباقي إلى نور الهدى الذي بلغ من حسن الخلق ورجحان العقل وثبات العقيدة غاية ليس وراءها مطلع للناظر ولا نهاية لمستزيد من أثنى عليه رب العالمين وإنك لعلى خلق عظيم. bokki jullit yi ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane di sant borom bi subhanahu wa taala di jégglu di toroxlu ci kanamam waaye di julli itam ci sangu-sang yi muy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu waat di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah di leen wax fa haniyan lakum ñi ngi leen di ndokkeel ci bis bu màgg bi di bisu aljuma di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nangal nu suñu juma nangal nu bépp ibadat bi nga xam ni itam def nañ ko ci waaye di santaat bu baax a baax a baax macha allah comme ni ko imam Ibrahima Mbaye waxe man nag seen mbokku taalibe laa ñu gën maa xamee ci Alioune Badara Guèye ma nekkoon sànnaar fala jànge ci Serigne Samba Diagne di santaat borom bi subhanahu wa taala comme ni ko imam waxee
mbir mi mbiram la ndaxte wax dëgg yàlla moom itam mooy sunu isnaat mooy suñu wéeruwaay kon bu ñu ñëwee mu baaxee ñu lii ngir tabi si darajaam kon dañ koy sante borom bi subhaanahu wa taala itam di leen wax yéen waa panel bi ñi ngi leen di sant di leen gërëm si initiative bii ngeen am muy jokku mbokk ndaxte loolu mooy àdduna mooy lépp ndaxte nit amul lu dul mbokkam kon nit dafa war a fonk mbokk muy dëkkandoo ndaxte hasard amul confidentiel moo am kon ñi yàlla boole dañuy ànd te yàlla tax ndaxte da ngay taxaw ci mbedd nit romb la ba yomal xiyaam pour nga tegaat ko bët sax dootul yomb waaye kon ñi yàlla boole ñooñu dañ war a ànd kon ñi ngi leen di sant bu baax ci initiative bi ngeen am ndaxte mbooloo mooy doole te yàlla itam mooy def fi ay suratin ma shaa rakaba moom mooy xool jëmm ju ko neex famille bu ko neex mu boole la foofu comme ni ko alquran waxee walladi xalaqa min al maai basaran fa jaalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka qadira moom borom bi subhaanahu wa taala nee na man maa bind doomu aadama cosaan la di ndox ma def ci diggante bi li ñuy wax goro ak askan kon noonu la yàlla di boole mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñi ngi nettali keroog bi nga xam ni alquran wàcc na mu waroon woote ci l'islam bi mu amee 40 ans la alquran wàcc wax ko ci moom yàlla ni ko wa anzir asiratakal aqrabin na nga waar say mbokk waaye na nga ko commencé say mbokk jege ñaale keroog ba mu taxawee màkka jàkkaarloog ñoom ci discours am ba naan yaa banu haasimin yaa banu abdu manaaf inna allaha amarani an anzir asirati al aqrabin wa inni la amliku lakum manfaa fi dunya wala nasiban fi l axira illa an taqulu la ilaha illa allah yonent bi alayhi salaatu wassalaam keroog baka suñu borom subhaanahu wa taala wàcce aaya boobu ni ka l'islam feeñ na te war nañu feeñal l'islam waaye nañ ko commencé say mbokk jegeñaale ba mu demee màkk loolu la wax ni yéen samay mbokki baay yéen samay mbokki yaay yàlla de digal na ma naa leen waar te waar bi de na ngeen yëg ni mënuma leen amal njëriñ fii ci àdduna du caagin itam cër ëllëg sa àllaaxira lu dul ngeen wax laa ilaha illa allah te baatu laa ilaha illa allah boobu moom mu ëmb lépp kon njëriñ li fii ci àdduna la waaye njëriñ li itam fële sa àllaaxira kon nit amul lu dul mbokkam te li muy metti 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 mu neex mu metti lala war moom danga koy def ndaxte li muy metti metti lool ak la muy woote màkka ak lañ ko doon bañal yëpp teewul mësul découragé ci lool nekk na biir màkkatal mukarrama keroog ba mu wootee ci bis boobee aba jahlin lan la ko wax tabban laka sa'iral yow ni ko yow daal perte nga bis yi ñu daan woow ak di ñu dajale naan ñëw leen dama leen soxla ni ko alihaza jamaatana mbaadu li nga nu doon daye ñu tas mbooloom alquran wàcc ci moom ni ko tabban laka sa ni ko tabat yada abi lahabin ni ko perte nga yow abu lahab say loxo lépp li nga xam ne mi ngi lay jëriñ ban ko waxee loolu ni ko ku perte nga mu ni comme que loolu la damay fexe jënd l'islam sax mu yem fi tey yàlla ni ko itam wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran zaata lahabin wa imraatu xamalat alxatab fi jiidiha xablun min masad mu ni ko perte nga yow ak sa soxna soosa nga xam ni moom nañuy wax ummu jamil moom mi daan yenu mattiya di ko indi fi nga xam ni mooy fi yerenti bi daan jaar mu ni ki ñëpp perte ngeen te bu yowmal xiyaamee daañu yeew ci baatam ba
buum bi nga xam ni ñu ngi ko jëmee sa safara bu ñuy wax masat wal iyaazu billah yàlla nañ si yàlla musal. teewul découragé wul benn yoon keroog bi ñu gàddaayee dem xabas itam nekk 16 personnes ñii ni 17 personnes Ousmane ibnu Affan si la bokkoon ak soxnaam sa ak yeneen sahabatu rasul ba ñu demee ñu laaj leen ni leen yéen lan moo leen fi indi ñu ni ñun màkk nañu jógee waaye li ñu fi indi ñu ni yéen la waa màkka màkka day wax dëgg yàlla jëflante bi ñu doon jëflanteeg ñoom nekk na nit ñi nga xam ni ñu baax lañu. buuru xabas wax leen loolu sañu nekk foofu mu nekk seen rexle bi nga xam ni mooy rexle bu njëkk muy voyage bi ñu jóge woon def gàddaay dem xabas. loolu yëpp teewul yenent bi alayhi salaatu wassalaam comme ni ko xaadimul Mustapha waxee ni lam yabdu mislal Mustapha Muhammad sirran wa jahran fil baraya samad. waaw kenn mënta remplacer ku mel na Seydina Muhammad si lu nëbb si lu feeñ ndaxte maddalana al islam wal kufru maha. moom moo tàllal l'islam feeñal ka ba pare effacé lépp li nga xam ni kéeféer indi lépp lu alxuraan jàngale mu jàngal nu ko lépp la téere yu njëkkee doon jàngale te muy lu baax ñu jàngal nu ko waaye lépp nag wa bi nasihatin li kullin samaha lay biir ak diplomatie noonu la ko doon doxalee. groupe nag ngir mu neex ngir mu yaatu li si am solo mooy dafa am ay qualité yu bare yi nga xam ni daf si war a am. qualité yooyu bokk na si wéeruwaayu wala dëgëraayu l'islam muy dafa am ay façon yi nga xam ni nit ki daf ko war a am. nit ki dafa war a nekk nit ku dëgër comme Omar ibnul Xataab nekk nit ki nga xam ni dafa am rigueur waaye itam nekk ku am diplomatie comme Ousmane ibnu Affan moom itam dafa amoon ku nekkoon ku am diplomatie waaye itam di demee itam xam-xam ku mel na Ali ibn Abi Talib moom nga xam ni moom itam boroom xam-xam la woon ak Abu Bakar itam nit comme na mu meloon mu nekk nit ku dëggu. yooyu qualité bu ko nit boolee yaakaar naa ànd dana mën a nekk. war na am rigueur si wàllu lépp si jàppalante waaye war na waxante dëgg ndaxte dañ ni sadiquka man sadaqaka laa man saddaqaka. sa xarit mooy ki lay wax dëgg waaye du ki nga xam ni day dëggal say wax toujours même boo waxee safaan mu dëggal ko ñu ni kooku du sa xarit. kon nit ki bu leen yàlla boolee da ngay nangu ñu lay wax dëgg waaye itam nga dëggu di wax dëgg te dëggu nit ki mën na dëggu ba pare mën na wax dëgg ba pare fekk dëgguwul. Aboubacar sunu maam alhaaj sëñ Babacar si wax nañu loolu nit dafay dëggu ba pare di wax dëgg wala dafay wax dëgg ba pare te dëggu. kon ànd pour mu am dëggu da si am di wax dëgg waaye itam am diplomatie di jéggale di jëllale itam comme Ousmane ibnu Affan na mu meloon waaye am rigueur si wàllu lépp comme Omar ibnul Xataab na mu meloon waaye di wee itam xam-xam ba bu ñu tegee xam-xam boobee ñëpp nangu loolu ndaxte dañ ni iza jaa al xaqu zaalal mira su dëgg ñëwee werante war a tuxu war a dañ. te sahabatu rasul ñooñu li tax ñu bokk si xulafa u rasidin du hasard kenn ku si nekk qualité bala yàlla jox moo taxoon ñu doon ginde nekk ñi nga xam ni l'islam dañu ko mën a layal si bépp côté. ñoom nag dañu bokk ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni nu ko Maodo waxee ni laaqa ibnu Affana fi mughiratin wa atiqan inda murra faruqan bi kaabihim mi amma aliyun bila shakkin qad iltaqaya bi shaybati alhamdi zil iftali wal himam mi. waaw Maodo nee na laaqa ibnu Affan fi mughira nee na buñ la laajee Ousmane ibnu Affan mi ngi dajeeg Seydina Muhammad si maam ju neex Mughira mooy Qusay Shaybata Hashim Abdou Manaf Qusay kon ñi ngi bokkee si ñeenteelu maam. wa atiqan muy Aboubacar ñi ngi dajee inda Murra si maam ju neex Murra Shayba Hashim Abdou Manaf Qusay kilaab Murra kon si sixième maam nañu bokkee. Faruqan bi kaabihim mi Omar ibnul Xataab ña nga bokkee si Kaab
Shayba Hashim Abdu Manaf Qusay Kilab Murata Kaab kon ñi ngi bokkee ci juróom-ñaareelu maam waaye amma aliyun nag mu ni bu dee Ali ibn Abi Talib bul na laajee bila shakkin si lu dul sikk sàkk xadil taqayaa mi ngi dajeeg Seydina Muhammad bi Shaybatil Hamdi si Abdul Muttalib mi jur Abdallah jur Talib mi jur alin zil ifdali wal himam mi moom mi nga xam ni moo doon borom ngëneel borom yitte moom Shaybatal Hamdi mi nga xam ni moo jur Abdallah mi jur Seydina Muhammad kon boo ko li ñuy wax naan bu la nit di jaay askan na nga ko xaar si Adama ak Awa mën na fa bañ a yegg sax ndaxte ñun ñëpp ay mbokk lañu te bu ñu delluwaatee rek ñun ñëpp dañuy dellu si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk moom mooy lépp ay nit bu ñu àndee dañuy ànd te yàlla tax wa in yuhibba lillahi da ngeen di bëggante te yàlla tax wa yubrida lahu boo leen di bañante itam da ngeen di bañante te yàlla tax si yoonu dëgg donte ay nit duñu bañante waaye wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar ngeen di digle lu baax ba pare di tere lépp li nga xam ni safaan la comme ni ko alquran waxee wa ma ataakum rasul fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu lépp li nga xam ni yenent bi indil na leen ko na ngeen ko jàpp ndaxte lu baax la waaye lum leen tere itam ngeen bàyyi ko kon nit amul lu dul mbokkam li ëpp solo nag mooy doomu aadama bu la yàlla joxe njaboot mooy na nga leen yar ndaxte nit ki boo ko yarul daanaka du sorek bahima waaw ndaxte loolu la boroom xam-xam bi wax waaw mu ni la taxzan ala sibyaani in duribu xale yi bu leen dee dóor wala ñu leen di xoqatal bu leen mer ngir lan leen di def ndaxte addar bu yabra waaw dóor bi dafay wér dafay sedd wa yabqa al ilmu wal adab mu des si moom xam-xam ak yar ndaxte lawlal muxaafa ma katabu wa ma qarawu ragalloo boobu bu amul woon duñu mën a bind duñu mën a jàng te lawlal muallimu bu dul woon ñi éduqué kaana naas kullu mislal baim nit ñëpp dañuy mel na ay bàyyima la ilmu wala adab waaw mos naa ko wax benn góor bi nga xam ni ab sàmmkat la mu ni ma usaas bàyyima day parfois dana dem sax ba tere nit ngir ñàkk jukko yu rafet parce que bàyyima parfois boo nekk taxawal mu taxaw dana am dégg boobu kon nit li ëpp solo si moom mooy mu am yar waaw loolu moo si ëpp solo kon ni ngeen ànd te yàlla tax ndaxte ay nit taawunu alal birri wa taqwa wala tataawunu alal ismi wal udwan ni ngeen ànd si mbaax ak ragal yàlla waaye bu leen di ànd si bañante ak di seetluwante yooyu yëpp dafa nekk ay jukko yi nga xam ni dafay yàq diggante waaw ñi ngi sant bu baax ndaxte nit si boppam dafa war a am kilifa ndaxte yàlla ni mu organiser àddunaam moo tax il faut que am ku jiitu malaaka yi xuliqu min nuurin yàlla mi ngi leen bind si leer laa yaakuluuna dunu lekk wala yashrabuuna dunu naan wala yanaamuuna dunu nelaw laa yaasuuna allaha dunu mooy yàlla maa amarum si lim leen digal wa yafaaluuna maa yu umarun te lépp lu leen yàlla sant dañ koy def kon li tax yàlla bindee leen noonu dafa mel na matière yàlla ndaxte laa taaxuzu sinatun wala nawm yàlla du gëmmentu du nelaw waaw ku mel noonu nag mu jël malaaka yi bind leen ci leer kenn ku si nekk mu jël li nga xam ne moom la dénk te lépp mënal na ko boppam waaye ngir ñun ñu xool suñu bopp si moom ngir taxawal àdduna loolu moo si am ndaxte tey si tey xukuma buñ ko taxawalee muy état ñu indi ay ministre indi ay directeur indi leneen ak leneen kenn ku si nekk ñi ngi ko xoolee comme malaaka yi kenn ku si nekk lan la dénk ñoom nag duñu mooy la leen yàlla dénk ndaxte mission suñu borom na di nekk kon àdduna itam boo si nekkee li ëpp solo mooy na nga fexe ba lan la dénk nga def si itam sa kemtalaay kàttan ku si nekk la nga mëne ñu xool ni kii lii la mëne ñu dénk ko waaye ad-dahru fii tasarumun wa taqallub jamono ay dog-dog ay wëlbatiku da si am te wëlbatiku boobu daanaka dafa mel na dal na jamono xaw na tëradi waaw jukko yi yu si bare yàqu nañu rawatina mbiru téléphone yi ndaxte
téléphone yàq na lu bare li yenent bi daan tere toog si mbedd al julus fi turuqaat ñu ni boo fa toogee sax dafa am ay teggin yi nga xam ni moom nga fa waroon toogee teggin yooyu mooy bokk na si nga sëgg sa bët bañ di xool loo warta xool wala nga bañ di wax loo warta wax mbedd moomee nag dañu coloniser ba jël loolu dugal ko si li ñuy wax TikTok mu ñëw da ngay romb lu baax romb lu bon romb safaan la loolu bokk na ci li nga xam ni li yàqu jikko yi la kon jamono tëre dina ñi war a wax itam waxunu wala ñu si bari waxunu ñi wax itam ñu si bari waruñu woon wax kon di def rek lu dul ñaax suñu mbokk jullit yi si loolu jàpp te yàlla tax ngir wàllu dëkkandoo mais itam rafetal jikko yi daf si am solo introduction bi nag daanaka dañuy introduire rek comme ni ko imaam waxoon ni moom mooy introduire bu ko defee ñu développer après ñu jox ko moom tam mu def xaatima bi mu conclure def conclusion bi loolu tax muy imaam nag bi nga xam ni comme ni ma ko waxee woon si commencement ba imaam ku ñàkk ki ñaan la yàlla moo ko def mu nekk HLM Grand Yoff fi nekk suñu imaam bi ma jugee Saint-Louis ñëw fii jour ba ma ñëwee la ma wax ni ma fii de daara la ku am introduction looy wax na nga participer parce que ñu ñëpp benn la te nam ko wane woon noonu la ko continuer njaboote boobee nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fi Dakar nekk ay taalibe ba ñu ñëwee ba xamanteeg moom la sunu tumuraanke jeex loolu la yàlla dogal mat na kilifa te itam tabe na si daraja ndaxte tabe si daraja itam yombul parce que nit ki bu ñëwee wane la kooku am na chewxa bi nga xam ni am na sa digganteeg moom kon ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak frère am bi nga xam ni moom mooy Mambay itam Mbay waaw di rakku Ibrahima Mbay moom itam nekk nit ku baax ndaxte yàlla ñu boole ñu dëkk maag moom booba ak léegi lépp rafet ak frère am bi di Faali Mbay moom itam nga xam ni moo nekk si caméra bi kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di jégalu itam si bépp xataa bi nga xam ni def nañ ko di jël kàddu gi di ko delluwaat Imam Mbay waaw ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm nasalallahu an yuwaffiqana li tibaa'i sunnati nabiyina wa habibina wa shafiina wa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon imam kàddu yaa ngi waaw Oustaz Gueye jërëjëf amul benn xata rafet na lool macha allah te it nii lañ ko bëggee woon ñu lay ñaanal yàlla defal doole la tawfiq kon ëtt baa ngi noonu loolu lañ waroon a dugal tey pour bañ a neeral ëtt bi incha allah amatuma lu ma ci contribuer yëpp rafet na macha allah te couvrir na tamit li nga xamee mooy waxtu ñu soxla woon a couvrir yàlla nañu ko yàlla nangul rek incha allah. maa ngi ciy jaaree di nuyu sunu président Abdoulaye Seck keroog suñu waxtaan suñu conférence bi ma defoon bi ñu déggoo sa contribution mu ngi naan mu lay tooñ naan la ngéyeen bi daal sant bi rek ko yàq waaye waxtaan li mu dugaloon rafet na sa mbokkum ngéyeen sa mbokkum tekkeen la bu macha allah bu baax mooy suñu président di nuyu wàlle képp kenn rek ci kaw ba ci suuf incha allah comme ni ñu koy waxee moom ci kaw ba ci caat ñu ngi nuyu ñëpp ñu jaar ñëpp di gërëm Fall yi mi nga xam mooy sonne mbir mi da ciy sonn nag ak Zeyna bi koy coordonné ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal yàlla dafa leen tawfiq waaxiran wa baatinan xam naa di leen jox dig daje ba beneen xalqa incha allah